père. bokk. yaa ngi toog. ça va. naka xéwali. ça va. génn naa la gis si kër gi. waaye fan yii damay yow rek dem sa yoon. xam nga korite gi dafay waaj ñëw te il faut nga tañax-tañaxi loolu la. waaw noonu la noonu la. loolu la naka liggéey bi. sant yàlla. yaa ngi am jàmm. alhamdulilah. ana waa kër gi. ñëpp ngi fi. maa la gis nga calme baaru dara. déedéet. alhamdulilah kii jamono la rek. dëgg la ndeysaan dëgg la. yëngu di ewaari kii naaw fas naaw. waaw moo la ma kii di wax moo la ma góo wax. parce que naa ko def ma bëggoon a woyof law. yaa ko kay père da laa yëlëb ba nga set. ay man kay père xoola bi ma déggee premier jour moo war a togg laaj la ñeenti junni. dama ne kii moo kooku dañ ko yónni. dañ ko yónni. delloo naa ko di. ah mais père nag xam nga yéen nag affaire yéen koy def yenn saa yi ngeen gis benn xale miir rek fekk mooy loolu. déedéet nijaayam moomu wax. xale bu baax la waaw yow promotion. loolu moo ma dugal si. ba dañ moom nijaayam ñoo tegoon deal pour lekk sa xaalis affaire yi noonu lay demee. delloo naa ko mais yaa ngi am jàmm baax. sant yàlla naka maire bi nag baa moom kontaan na ci de xam naa ne moom kontaan na ci de. sant yàlla dëgg la yàlla bu wér. dëgg la alhamdulilah. maa ngi dégganteeg góo sax. waaw bon mu ni ma kii 5000 bi nga kii woon noonu delloo na ko waa ji. waaw sa xarit bu kee. delloo na ko dafa baax nag. delloo na ko dafa baax nag. beneen bi mooy. waaw waroon nga ma jox ñeenti junni. waaw mais loolu moom da nga koy dugal ci weer bi déedéet may naa la ko ci xol bi sedd guy père. lan may naa la ko ñeenti junni yooyu may naa la ko ak junni ba muy juróomi junni man maa la ko may ci xol bu sedd guy. bokk su yow tamit. père yow tam sama moroomu papa nga te gis naa taxawaay bi nga ma taxee ci kër gi bis bi nag ma bëgg génn nga jàpp ci doo génn di ma jox sa lekk ak sa naan vraiment loolu mënu ma la ko fay. jàpp comme sama taaw. loolu moo tax tam man ma def la papa rek. sama taaw nga. ma def la papa rek. sama taaw xam nga kër gi gis naa ne amoo doom bu góor ku ma fi nekkee dama war a taxawaay doom bu góor. loolu moo tax may def lépp. bon léegi comme xoola comme ci loolu sama waa ji sama tailleur bi ne fii. waaw am ni kon naa defal sama paa benn surprise. waaw gis nga lii maa la ko ñawal ko defee nga sañse accompagné ak sama tante daal di dem korite ji. léegi lii ku ko moom. maa la ko may yow laa ko moom yaa kaay waaye koy moom keneen. bokk si mën ngay jox yëre pour mu julli. waaye père nag sama papa ga nag lii sax xeet naa ko grand bu jasneer laa la bëggoon ñëw waaye non père yor déedéet na bu ñu. li ma la wax ci kër bi ay loolu amul solo ci kër bi yëpp li ma amul solo ci kër bi yëpp foog nga jox ma yére. ay père amul solo waaye bàyyi jooy na bul jooy déedéet bul jooy. bu kenn père man ak yow la ak yàlla. foog si taw dama yére bu wax la julli ci ginnaaw almaami bi fa taxaw foofu dere rek si ba jox yére bi di bokk. mais sama papa la te dafa baax jooy waaye. bàyyi jooy ak sa doom la nag. wallaay dëgg la père bàyyi jooy nag. yàlla la war déwén. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi xoola. père xoola lay def ak lim lay wax ak lépp. xoola mère comme mi ngi jooy su noppee nga ne ko bitig bi. waaw jëndal naa leen fi 20 kilos pomme de terre ak 20 kilos soble am na lu ma jàlle pour mu jox leen ko. ak korte bi rafet. père maa ngi dem waay jërëjëf. yaa ana mu ndaw yaa ana mu mag a nekk jàmmalaay nag loo bëgg. yab nga ma. yaa ngi so rafet na de. ana mbay jàmmalaay ana mbay mu mag. macha allah tubaarikàlla. waxoon naa la ko dama la koy waxaat du benn du ñaar. fukk la waaye sama yaay kontaan naa ci yow de. yow de mbay boo ko waxee rek ma gëm ko. sama yaay bég naa de. sama yaay yoroo fa cant ak ngërëm jeexale fa la commencé ak yow yoro xol bi dafa sedd guy ndax lii sama jëkkër wax su ma demee ba sama jëkkër di la gërëm di ko jaarale ci man sama yaay kon daan nga nag yoro amatul fenn sens interdit mi ngi nelaw ba yandoor xel maa ngi dal te yaay lu ma gëj a gis yoro def ko moom lay def reetaan mi ngi belli ndeysaan xàppi stress baaxul yaay nga ñëw teggil ko lii lépp bu la ko yàlla fayee borom yëpp nga fayal ko ko. waaw kay mbay xam nga la ma la waxoon rek laay dellu di la ko waxaat. yoro sama dooma. laay dëggal nga ko. lu ko metti lu ne damay metti. wallaahi. nee naa la bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk faaw ab fël xoo ko réeroo di ci am kenn du dem bàyyi morom ja. yooyu lu ma leen defalu lu ne dama koo amut. wallaahi may. ndax bu mettee ci yow metti ci man. te yaay man yemaay yow. wallaahi. waaw ba tax na nag dama naan la. am na lu dàq loolu yëpp. leneen loolu lu mu sama yaay.
li nga war a xotteeg li mu war a xottee yëpp xaalis baa nga ne di tege ay ginaar ak lépp ndiggaa nga ne sama yaay kor nag waaye yaay kon sa xaalis bi lépp dañ koy jeexal de xaalis téere yi ma jaayoon kër Mor waaw xaalis ba laalu ma ca daara na nga ma teg ca banque wa nag rappel wi laa fayeeku nag rappel woo wi ñuy fayeeku ca këf ka laa fayeeku te rappel wi yow ci nga yoro ci la desaat na sama wàll ak wàllu yor waaw sama yaay daan nga koy xam nga lu ñuy def ñëw ma takk xaalis bi daal lay jox nañ dugg ci biir néeg ma woon ñu ko jox la ay yaay àddina yaay kañ laa lay yóbbu màkk àddina amul solo léegi tey rek lu jot yomb àddina amul solo nañ def gari ana kii bi yow soxna de su ma yëgoon du ma ko bàyyi mu dem ndox loo wax yow Nafi ma ne waaw dañ ne la boo génnatee boo ñëwee da ngay raxasu ak zel waaye raxas naa si jàkka bi jàkka ban am na ma daal am nay omo am na omo koy am na saabu yooyu yëpp def naa ko waa léegi ñëwal ma wax la jàmm la yow lu ma lay doyee saw pula lu dul jàmm waxal damay dem damay salli gi naa de damay jàppal fan ngay dem waa baax na sama yaay moomu yóbbante ci yow waaw waxul nga waxul lool de dafa wax ma fay waxul lool de teyal rek waxul ma fay nga fay ko de sama yaay sa yaay la yoro waaw doo fecc sa kanam gi déedéet dem bugg xam lan la wax man aw ma lu ma ko fayee nii sama yaay jëndal na la ñaari jasineer kan yow pour lan korité bu bleu ak bu blanc boo xëyee benn bi bu ñu añee ba pare nga sol beneen bi jëndal na la ñaari peeru marakis marocain man yow jëndal na la 10 ginaar pour korité bi ak lépp lu mu war a àndal man jëndal na ma tisi ak jasineer bleu bi man ak yow ñoo ko nuróole rax ci dolli may na la 300 000 man mu may ma 200 000 jël ma ko de lanoo ko du ma ko jël lu tax doo ko jël du ma ko jël pour lan jëlu ma ko di nga ko jël moom man dama nekk a jaam loolu jaam amu ci déedéet sama yaay sa yaay man nekkuma jaam de di nga ko jël de yow Basiru Kang la may teere ñu ngi doon xool nan la ñuy def ba yëkkati fondement bi du ñu boole sa 300 000 ak sama 200 000 jëndee ko ay tonne ciment ak fer yëkkati hey da ngay jooy yaay lii laa la waxoon ne woon naa la yoro day jooy dimbali ma bul inondeel kër gi nag bàyyil sa jooy yow boo amee naqar jooy boo amee bànneex jooy hey ma xaalis bi de di nga ko jël du ma gën a góorloo du ma gën a góorloo du ma gën a góorloo lii kay sant yàlla alhamdulilah yow ak sama yaay ni ngeen meloon su demee ba xelam dellu si mu xam ni doomam nga mu def li ko war sama yaay li ko war rek la def gàcce amu ci sa alalu yaay rek nga jël waaw bàyyi li ngay def nag bu fi crise du ma gën a góorloo du ma gën a góorloo